nit tiim na nit sox fetelam fekk li ko rey drone la bu nekk ci kaw moo ko rey. su ma gisee mooy sax damay tiit damay ragal ni nit di ndax dina mënee nii fen yëpp day fen. ba pare nag Diomaye xañ ko lépp génne ko conseil de sécurité lépp. ah bon amul benn information. conseil national de sécurité premier ministre dama ko koo taxaw ñëpp de koy dégg mu ni xamatuma dara ci réew mi xam nga loolu mooy nag Diomaye daf ko couper complètement du circuit de renseignement service de renseignement yëpp Diomaye la ñuy jox kii directement donc Sonko xamatul dara. di wax rek te li mu wax lépp day fen wallahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg. salaam gars maa ngi leen di ziar bu baax a baax Cheikh Yérim Seck la ñuy dem déglu ji amati na beneen costume bu bees génn fenaan ay fen yu bees dàq ñu dem déglu vidéo bi après ñëwaat léegi nee na nag am na lu xew nee na ñi nga xam ne dañ leen doon rey ci diggante 2021 ak 2024 ay drone la yoo xam ne ñoo ngi woon ci kaw sama gars yi ñu dem déglu vidéo bi après ñëwaat léegi justice xaw ma muy xaar ci waa ji nii mu leeral li nga xam ne loolu la wax am na tamit li nga xam ne waxaat na ko nee na am na ay bateau yoo xam ne ñoo ngi doon waaj a ñëw Sénégal ñu dem déglu ji Cheikh Yérim Seck après ñëwaat léegi. ñu bari ñu jege Sonko commencé dem ci Sonko na ko yow Diomaye mi seen protocole Cap Manuel bi du ko respecté mais plus radicaux naan ko waa ji trahir la ba pare waaye nag ñuy maslaa di maslaa PRP boobu léegi guerre larvée bi nag rabat d'arrêt bi moo ko indi. bi d'abord avec la sortie de Sonko là. waaw yu naan le pays n'a y a pas d'autorité dans le pays. non avant loolu c'est-à-dire que Sonko moo toog xëy suba ni day def rabat d'arrêt parce que xam na ni bu deful rabat d'arrêt bi génne condamnation bi ci affaire Mame Mbaye Niang bi. du mën a présenter du mën a nekk candidat mu def rabat d'arrêt bi mu dem Cour suprême annulé ko rejeté ko ñi ko jege na ko Diomaye la parce que mooy président de la République et puis bëggul nga nekk candidat. di wax rek te li mu wax lépp day fen. Diomaye ak Ousmane. bu doon non dafa nag bu doon moom li ko ñor te Sonko wax na ko sax nee na moom li ko ñor day taxaw faj ko joxe ndigal non doo ko laaj daf ni ko lu ñor day taxaw jëggal ndigal justice bi ñu def ko te nag man aussi te man dafay seetaan rek samay yëf te ñun nag fi ñu toll war nañoo yéene wante xam nga Sonko mën nañu ko reprocher lépp ci àdduna. sauf de ne pas être cash. waaye moom dafa cash yaa ngi dégg moom la ñu war a wax ci biir néeg bi sax dañ ñëw ne ko tënn ci penc bi foofu la guerre larvée bi commencé guerre larvée bi nag ku ne da ngay gérer sa morom ñuy maslaa ci biti Diomaye nag moo dàq maslaa Sonko moom xam nga maanaam moo ko gën a yaa dënn waaw li Diomaye mën a muñ Sonko mënu ko par exemple lii Sonko def yëpp en étant président de la République premier ministre moom bu nekkoon président Diomaye def ko kenn waxtu ko. waxuma la sax kii waaye Diomaye nga prison. beneen président sax du nangu loolu. est-ce que dégg nga je ne vois pas un président sénégalais. voilà léegi nag di maslaa di gérante léegi loolu nag dafa am limite xam nga lu tax depuis législative yi ba léegi mënuñoo am gouvernement. wallahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg. ndax la d'après yow. mais parce que Diomaye si ñëwul du nangu. ils ne s'entendent pas sur les parce profils. que finance défense. intérieur. justice. affaires étrangères. Diomaye daf ko bëgg a téye parce que loolu mooy nguur gi Sonko xam ni lii bu ko bàyyi ak Diomaye mooy téyetul dara ba pare nag Diomaye xañ ko lépp génne ko conseil de sécurité lépp. ah bon amul benn information. conseil national de sécurité premier ministre dama ko Sonko taxaw ñëpp de koy dégg mu ni xamatuma dara ci réew mi. su ma gisee mooy sax damay tiit damay ragal ni nit di ndax dina mënee nii fen. xam nga loolu mooy nag Diomaye daf ko couper complètement du circuit de renseignement service de renseignement yëpp Diomaye la ñuy jox kii directement donc Sonko xamatul dara ci renseignement. mbaa Ibrahima Ndoye du la woo suba te yow rëcc nga. maa ngi artu bu baax ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi parce que man li ma xam ci li xew 2021 ba 2024 li ma ci xam man akus néew te ma xam ne li ci Antoine Diome xam moo ko ëpp fuuf tax na pour man
ku toll ni ki nekkoon ministre de l'intérieur événement yooyu nga bëgg koo ërtal pour man wóorul. c'est un pari risqué. wóorul soxna si wóorul. dafa am benn qui a plus à craindre dans cette dafa am kenn affaire-là. ku bokk ci Pastef ku tudd Mollah Morgun moom dama koy déglu bokkuñu dara nag gëmuñu li bokkuñu li ñu gëm yaa ngi dégg au contraire sax lu ne waxal na ma ko après nee na sax wax yu bari da doon wax nii rek parce que combat bi moo ko laajoon ma garaawul noonu moom dafa am lu mu wax nee na Sonko ak ñi mu àndal dañoo solu filmu indo joué filmu kabo yi kookoo dégg li xew déggoo ba de Mollah Morgun moo dégg li xew nee na Sonko ak waa Pastef 2021 ba 2024 dañoo solu indo joué filmu kabo yi on les prenait pour les pare victimes. non te ci biir la nekkoon pare yokkaat ci leneen parce que Sénégal faaw ñu mën a déglu daf ni li ñu leen wax ci crise bi yëpp ay fen la dëgg bi waxuñu leen koon parce que arrangé wul combat bi Sénégal ma wax leen ne leen 2021 ba 2024 ñi sonoon jëre indo yi ñooy kabo yi est-ce que dañu wax kon dossier bi buñ ko tegee bis ci bu lu table xew ci qui a drone plus à bis bu craindre lu xew ci d'après yow? drone yi génnee bis bu lu xew ci ñu doon ñëw ci bato bi génnee ñi doon ñëw ci bato bi. bis bu lu xew ci la ilaha illallah nañ bàyyi mu seet mais gis nga ganay Pastef yi di wax di xuloo di xeex naan ay martyr lañu dimanche def nañu marche. waaw man ñoom waaw les détenus politiques et les martyrs def nañu marche. waaw di réclamer justice. waaw et puis aujourd'hui boo xoolee. waaw ñiy attaqué président de la République yëpp. ci loolu lañ koy attaqué nee nañu dafa war a régler l'histoire des 86 morts. ma wax leen benn affaire may mun a amul kenn ku dee ci événement yi koo xam ne bal bi la rey ci force de sécurité et de défense yi la jógee bu Sénégal ma wax la lu yéeme xam nga loolu est-ce que amul nit tiim na nit sox fetalam fekk li ko rey drone la bu nekk ci kaw moo ko rey amul kenn ku dee koo xam ñoo amoon non dama lay ay drone lu ne am pendant ces événements là. na fii comme ni ko Aïssata Tall waxee lu ne infiltré nañ ko ci réew yow santal yàlla bi ngay dund yow man naa sant yàlla bi may dund man gars yi liñ naroon def ci réew mi bu sotti woon man ak yow duñ toog nii di wax est-ce que da nga wax c'est-à-dire que bi ñu attaqué tuyau ndox bi sottiwul ñu attaqué courant bi sottiwul loolu moo sauvé Sénégal may mun a bis bu ñu demee ba dëgg gi feeñ dañ xam ni ñi yaakaaroon ni ay bëy lañ ay bëy ay bukki lañ yu sàngoo deru bëy dañ bàyyi mu seet gis nga victime yooyu nañ leen wax dëgg c'est-à-dire ni ñu yaakaare ni yëf yi noonu la demee yëf yi dafa demewul noonu ah nañu woo Antoine Diome te bu Antoine Diome waxee nañu fuité rapport yi mais yaakaar naa ni Antoine Diome moom ay rapport am du fuité. salaam gars maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bu bëri abonné leen di liker partager vidéo bi yéen a gën a xam comme ni ngeen koy defee sama gars yi déglu ngeen Cheikh Yérim Seck bu pare Cheikh Yérim Seck nag comme li ko Cheikh Bara Ndiaye di wax rek bu amee costume bu bees dafay génn fen ay fen yu bees quoi déglu ngeen vidéo boobu jeex sama gars yi Cheikh Yérim Seck démb bu gaayam Adamo la woon ku nekk xam dégg ngeen fi mujjee ak Adamo waa Adamo weer na ko fii mooy loolu tey Mollah Morgun la moom sax bañ na ko ba ne Mollah Morgun li nga xam ne loolu la doon wax ci xeex bi yépp nee na Mollah Morgun nee na du dëgg quoi xeex bi moo ko laajoon ba pare di dëggal li nga xam ne Mollah Morgun moo ngi koy wax ci waa Pastef Cheikh Yérim loolu mooy ñàkk xam-xam dëgg nag yow tële na instant bii nii
yow balaa mooy bëgg a di Cheikh Yérim Seck naa man li ma yëg Cheikh Yérim Seck yëgoo dara barki alxuraan Cheikh Yérim Seck yëgoo dara lu yëgul dangay fen nii rek naan Sonko Diomaye nii ñi jege Bassirou Diomaye wax nañ lii ñi jege Ousmane Sonko wax nañ lii nekk di manipuler nit ñi quoi wala crédibilité bi nga xam ne amoon nga ko ba ñàkk ko moom nga bëgg a dabu jiwaat loolu noonu c'est trop tard quoi loolu dem Cheikh Yérim bi nga xam ne moo fi doon wax démb ci gouvernement Macky Sall ne ñii di tiit ñii di rox ñii di la woo ci rox di la jox loolu jeex na quoi loolu mënatul nekk ak gouvernement bii nii yëgoo dara nee nga Ousmane Sonko xamatul dara ci président Bassirou Diomaye Faye nee nga renseignements généraux yi nga xam ne ñoo ngi ñëw fale nee nga Ousmane Sonko xamatul si dara direct Diomaye la ñëw Cheikh Yérim yow yaa ngi bëgg a jaxase loo xam ne loolu mënul nekk quoi loolu mënul nekk nee nga ñoom ñaar dañoo séparé wu carrément quoi Cheikh Yérim Seck jaaxal na moom quoi moom daal xam nga lan moo gën a neex nag sama gars xam ngeen lan moo fi dàq nit toog di fen man mii di toog di ko seetaan xam naa ne moom day fen yéen ñii seetaan xam ngeen ni kii nii day fen quoi loolu moo gën a neex ci seetaan quoi gars yi nee nañ ndaje boo gis dégg ko moo tax quoi da nga dégg ay fen lépp ngay noppi rek mais Cheikh Yérim Seck moom wax dëgg fa li nga amoon ba ñàkk loolu nga bëgg a dabu jiwaat mais loolu noonu mënoon nekk bu baax ak ñun sa fen yi nga nekkee nga war a bàyyi sax yi dangaa toog di fen ay fen di tooy xepp aadama moo ñëw weedu boom set wecc teg say ko jow ñu ñëpp di dégg say wax nga génnaan ne danga doon fay aadama yow pour mu lay saaga aadama moo génn ne yow da ngay fen li nga wax amul aadama moo teg say ko jow Sénégal yëpp di dégg Sénégal yëpp di ko dégg tey jii nii yow nga dem ba ñàkk fayda ci kanamu Sénégal yëpp dem ba ñàkk fayda ci kanamu Sénégal yëpp non Cheikh Yérim Seck jaaxal na moom quoi moom daal lañ fen nii quoi gratuitement comme si koo xam ne moo ngi biir palais quoi moo ngi biir néew Ousmane Sonko moo ngi biir bureau Bassirou Diomaye Faye man instant bii sama gis-gis quoi yaa moo laa mën gën teg si tiir su fekkee nag weeru ci moo laa mën gën moo la des fekkee weeru ci moo la des ma xam ne wax dëgg fa Cheikh Yérim Seck ñàkk nga jom fa daloo si yow Cheikh Yérim bu fekkee weeru ci moo laa mën gën moo la des ma xam ne yow ñàkk nga jom fa ñàkk nga jom dëggantaan ak li la moo laa mën gën jàpp yëpp nga war bu dugg ne doonte moo laa mën gën li mu doon wax yëpp du dëgg yow war bu dugg weeru si moom ngay dëggal li nga xam ne moom koy wax ci waa Pastef nag danaa la leen am na loo wax ci li xawoon diggante 2021 ak 2023 2024 ñëpp xam nañ ne li xewoon am na ay bakkan yu bëri yoo xam ne dee nañ si te am na loo si wax man nag maa ngi xaar justice def liggéeyam si yow ndax am na loo wax nee nga am na ñoo xam ne dee nañ si policier day jox ko telam tiimal ko nit ñëpp yaakaar ne policier bi da koy rey mais day drone bu toll si kaw mooy rey waajooju noonu Cheikh Yérim Seck est-ce que xeex yi fi nekkoon sama gars yi gis ngeen ci benn drone boo xam ne moo ngi dal si kaw mais nga drone yi ñoo doon rey nit ñi nee nga am na bateau boo xam ne tamit moo ngi doon ñëw Sénégal pour lan foofu justice am na fi liggéey Cheikh Yérim yow buñ la wooyee yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci xeex bi yow da nga leeral man mosumaa gis réew jóg ay ndaw réew di jóg di xeexal seen réew di xeexal koo xam ne dañ ko bëgg a neewal doole si biir réew di jóg di ko jàppale di ko xeexal ba pare wëlbatiku di rayante seen biir loolu kan moo mën a gis loolu ñooñu est-ce que danañ wëlbatiku ñoom di rayante seen biir quoi Cheikh Yérim justice am na si yow yoon nga leeral loolu noonu waaw nee nga police yi réew ñu kenn nee nga ñoo ngi waaj a convoqué Antoine Diome nee nga lim xam man balaa may bëgg a dee Cheikh Yérim Seck naan ay diw li mu xam bu ko waxee ay man li ma xam Cheikh Yérim ñëpp xam nañ la yow ñëpp xam nañ la depuis gouvernement bii nii toog ba léegi depuis gouvernement Bassirou Diomaye Faye toog fi ba léegi nii yaa ngi naan li ma xam Cheikh Yérim Seck loo xam tegal ci taal bi ñëpp xam nañ la Cheikh Yérim sa bëgg a bës ak sa bëgg a siw ak sa bëgg a génnee lu bees ak sa bëgg a wax lu bees est-ce que Cheikh Yérim Seck moom dana xam dara dana xam benn secret quoi ci Ousmane Sonko ak ni ñu ko contre ak ni ñu ko bañee ak ni nga bañee Bassirou Diomaye Faye
da nga xam dara ci ñoom loo xam ne secret la ba pare di leen ko nëbbul quoi naan su ma ko génnee su ma ko waxee du mën a fiy génne Cheikh Yérim yow boo dee yàlla tawal ay xeer quoi ñii mënoo si ñoom dara ku xamoon ci ñoom dara bu ne moon si mbedd bi quoi ñëpp xam nañ ko ak li ngeen fexe Ousmane Sonko lépp depuis ay at ba léegi nii li ngeen ko fexeel boo leen amoon ci moom lu toll na tepp suuf ci lu bon barke alxuraan ba ni tas ngeen ko man balaa may dee ñu naan li ma xam tous xamoo ko ba nga sonal nit ñi nii mais affaire dina leer incha allah affaire dina leer béggee daa leen gars yi abonné leen di laajte di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ci beneen vidéo